asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax ci barab bi ñu taxaw tey ak suuf si ñu taxaw muy suuf si Xelkom bu loolu wéyee kaddu yi tamit dañ koy tàmbalee ci Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala guddal aw fanam wéral ay cëram ba taxawaayam ak liggéeyam ak yéenam ci waa kër Serigne bi it suñu borom dafa ko ci lu koy njortam mu ànd koog njabootu Serigne Touba gi yëpp noonu lay nuyoo it barab bii nga xamante ni tey ku fi taxaw sax sa xol bi day sedd guy muy Cheikh Salihou Mbacké di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram taas na ci barkeem bàyyi fi ak njabootam rawatina Serigne Cheikh Salihou di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala guddal ay fanam wéral ay cëram ba yéenam ak taxawaayam ci liggéeyal Serigne bi suñu borom day ko ci lu koy njortam tey ñu ngi taxaw ak Serigne Cheikhouna nag buñ ko tuddee daanaka dong yi bari nañ fii waaye buñ tuddee Serigne Cheikhouna day mel ni kon wax ji daanaka yaa ko moom ndax ku ne xam ne Serigne Mor Sy jëwriñ la woon ci kër Serigne Saliou ku ne xamoon na tamit ne kaddu la woon ci waa kër Serigne Saliou kon bu njabootam taxawee ñu xam ne moom it ci moom la bokk kon daanaka lépp mate na ko kon Serigne Cheikhouna ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu di la jaajëfal bu baax a baax da am kontaan yi ci wax ji ndax it boo gisee ñu ñëwit taxit mooy barab bi daf ñoo jàngal lu bari soññ ñu lu bari waaw gën ñoo jàppale ci lu bari kon tawfiq mënut a weesu lii ñu am fii tey waaw tawfiq mënut a weesu lii borom barab bii tey jii ñu taxawal fii tey muy sëriñ bi dafa am lu mu daan doxe am lu mu bëggoon mu yërmaane ji alwoon ci moom ak li mu bëggoon tamit taalib yi daan ci jariñu rawatina li fi sëñ Cheikh Bali bëri ki démb dégg nga li mu wax nee na dara bàyyi ko ci liggéey bi li dul maanaam jëf ji nga xam ne taalib yi ñu ngi ko ci jëf te di ko ci amee nee na loolu rek moo ko ci bàyyi ci liggéey bi te loolu ku ne xam ne ne Serigne Abdoulaye Diakhaté mi nga xamante ni nijaay la woon ci sëñ Saliou dégg nga la waxoon nee na Xelkom ridwaanu xaddi bu maa képp ku sàkk ngërëmal yàlla demal Xelkom bu la pënd bërugee saram araama la sawar kon li taw fee mënu ko weesu man di la laaj yërmaane ji nga xamante ni sëñ bi amal na ko ci ndaw ñi bu daan course ak li daan daj ngir bëgg ñu am ci loolu ngërëmal yàlla loolu laa la sëñ Cheikhouna yërmande sëriñ bi de wax dëgg yàlla maanaam ku xam mujjug sëriñ bi rek da cee feeñ bu wér xam nga ne koo xam ne waxuma la waaye ay sëg yërmande dem nga ba day mel ne da ngaa mujj jëllale doomu aadama yi nga xam ne ay doomu aadama lan dem ba koy sàmmanteeg mala xam nga ki nga xam ne dem na ba maanaam nag yi nga xam ne yow day mel ne suñu borom loolu la leen nattoo muy seenub liggéey ci kaw suuf nga dem ba leen sàmm yërmande ci ñoom kon yaakaar naa sa yërmande foofu la yam ba wut ay tracteur xam nga tracteur ni mu seeree tracteur ni mu mënee consommer te aw nag yow yar ko muy sa avantage nag woo bayee ren bu déwénee boo ko jaayee man saa am ñaaram waaye loolu lépp yërmande ji tax nga sànni loolu lépp xool loolu lépp ay matériel ngir doo ngay bëgg a mën a noppal ak yërmande ji nga xam ne yaa ngi koy seqal sa moroomi doomu aadama yi kon yërmande sëriñ bi dafa feeñoon ba ci biir daara ji boo xoolee daara ji ay génération la woon gonis gënoon a tuut sax daana leen beral ñu tuddee leen ràgg yi nga xam ne tuut tànk yi moom la daa waaye ràgg yi lañ wax ñun donga yi wutal leen jëwriñ joo xam te jëwriñ ji nekku ne day xool ku leen mag rek mu ne yaay seen jëw day xool ki nga xam ne jëwriñu daara ji mi koy tànn dem na ba laaj ne la kan nga yaakaar ñii si nga yilif kan moo ëpp yërmaane ci ñoom kan moo ëpp yërmaane ci ñoom ba nga tànnal sa bopp ne kii de rafet naa njort ne bu ma ko dénkee tuut tànk li nga bëgg ci ñoom dana ko am mu jiital ne wut leen néeg boo xam ne da leen di ber kenn du leen rax ñi nga xam ne kenn koo xam ne ñi rax ñëpp kenn du mën a lor sa morom kenn ku leen di noggatu it du leen mën a rax nga ber leen léeg-léeg bu ñu fi indi ay xéewal yoo xam da leen war a matiwul waa daara ji da leen koy séddale léegi-léegi bu ñëwee moom si jëmmi daara ji gan ñi lu ñu bëri daara ji lu ñu bëri dana leen ber ñoom tuutànk si jëm boppam beral leen seen ñooy bopp yoo xam ñoom dong la koy defal léegi-léegi daana yor kurusam bu guddee léeg-léegi sax daana fi ñëw ngir ñoom rek daara ji am na buntu ginnaaw léeg-léegi mu fi daa ñëw te kenn du ko yëg nga xam ne day mel ne ñi nga xam ne suñu borom def na daanaka amuñu nelaw ñoom ñoo xam ne sëñ bi ñëw na ci guddi wala nga xëy gis route oto yi te léeg-léeg bu ñëwee mën naa yu buntu ginnaaw bi kenn du yëg ne sëñ bi ñëw na si daara ji mu yor kurusam di wër di xool ni ñu tëddee ak ba xam xeet noggatu mi nga am ba xam gone yi ñi nga warante kër yooyu yëpp di yërmaane nga xam day mel ne ñun Sëñ Saliou yërmaane ji mu doon wan dañoo mënoon a waat si yàlla ne maanaam ñun yërmaane ji Sëñ Saliou di am suñuy ndey ak suñuy baay amu ko ci ñun ndax xam na tax jëmmi waajur moo ëpp yërmaane ci doom ndax deret la kon yaakaar na yow boo xamee ne wóoroon nañ ne kii loo ko jur Sëñ Saliou Mbacké moo la ëpp yërmaane ci kii nga dem jox ko kon loolu day mel ne kon yërmaane Sëñ Saliou dëgg la ci ñun ndax kenn ku si nekk yow la sa doom di wut si daal bu fekkoon yow am nga ko yow du génn sa kër boo yoroon oto bu yàqu oto bi boo ko yoroon dawal ko lu si sikk mécanicien la sa xel dal dogguma la waaye dama déggoon tamit ñu ne sëñ bi bi mu fi daan nekk dafa am mu nekkoon ci daara ji
mooy dafa amoon ñu daan wax ay dongoy tarbiya am ñu doon wax ñi daan jàng alxuraan ndax day am ñoo xam ne dañuy jël seeni waajur indi ko ci sëñ bi ne ko damaa bëgg ma mokkal alxuraan am ñoo xam ne dañuy ñëw buñ wàccee tamit ñu jox leen ngir tarbiya waaye wax nañ ne sax sëñ bi ak ni mu meloon nga xamante ni ku ma saana jël doomam jox ko ne ko damaa bëgg nga def ci moom alxuraan loola du ko xañ ba mujj gi ñi nga xamante ni doo newoon ci daara ji te wax na ne doo naqari woon am xel ba sinam jàng demut noonu nga xamante ni ñu bari dañ fiy wàcc bàyyi leen fi dem wax nañ ne mujj gi sëñ bi bu ñëwee day jël ñooñu yóbbu leen ci dongay tarbiya yi ñu féete ci nag yi wala leneen waaye gis nga ko am na ci ñoo xam ne nii may wax ak yow mosu ñoo nekk ci daara ji di jàng alxuraan waaye mboolem ñu ne ci daara ji di jàng kaamil bu ñu jàng ñooñu jàng kaamil bi xasida bu ñu jàng ñooñu jàng xasida gi mooy tawfeex joo xam ne sëriñ bi daana ko dund ak loolu nga sëñ bi firnde la boo xoolee ñi nga xam ne sëñ Saaliw wala njaboot ñi génn samp daara mën naa ne ñi si daq génn ay résultats yi jàng mukk loon alxuraan ba bind kaamil ñi nga am na man xam naa seen daara boo xam ne nee nañ ma dafa xaajal te boo demoon ñu ne la suñu daara bii di defar ñi dafa xaajal alxuraan